auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defaraat nag àlaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifahou. tey dañuy andi lu jëm ci kiis luy neexal xelu xale école yaa ngi ubbi ak même mag tamit mën na ko def bu bëggee xelam neex. kii ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim nga bind lii sanduxuri uka faratan saa moom ngay bind juróom-ñaari yoon nga koy bind sanduxuri uka faratan saa juróom-ñaari yoon nga koy bind nga boole ko ak lem lay àndal. boo ko bindee ba danga ko def saafara nga boole ko ak lem. boo ko boolee ak lem nag suba ak àllarba moo ci gën a baax ci naan ki boo koy naan suba ak àllarba ci gën a baax. par exemple nga def ko talaata ci ngoon boo xëyee suba ak alxames balaa xale bay jàng rek nga jox ko mu naan ci kàttu suñu borom day neexal xel lool macha allah. ak mag tamit mën na ko def mag mu bëgg xelam neex tamit mën na ko def. day bind bismillaahi rahmaani rahiim yi bind aay bi seen xuri uka falatan sax juróom-ñaareel la ko bind dawal ko lem mu naan ko suba ak àllarba ci kàttu suñu borom dana neexal xelam. ñëw leen ziar baax di leen ñaanal def root nag àlaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.